lenn ci secret yi sunu boroom tabaaraka wa taala def ci gileem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, yéen ñi taamu ànd ak seen soppe Cheikh Moustapha Al Karim ci laabire yi nga xam ne baaxoo na koo ànd ak yéen ci semaine bu nekk. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey nag mbokk yi, sunu laabire dañu koy jëmale ci mala bu màgg, mala bu yéeme boobu nga xam ne moom lañuy tuddee gileem. gileem nag mbokk yi, kóllëre gu yaatu gu yàgg la am ak lislaam, moo tax wàccuwaay bu rëy la ko yonente bi ak sahaaba yi joxoon insha allah. mala la bu yéeme lool itam, ndax mbokk na ci mala yi nga xam ne duñu fàtte mukk li feek ñoo ngi dund insha allah. bokk na itam ci mala yi nga xam ne ñooy gën a gudd fan, ndax gileem ay atam dana dem ba 70 ans di juróom ñaari fukk ci ay at insha allahu taala. bokk na nag ci jagle yi nga xam ne moom la ko sunu boroom tabaraka wa taala defal di gileem, mooy mala bi nga xam ne ci fukki weer ak ñaar ci lay ëmb doora am doom, maanaam ci 12 mois ci lay ëmb doora wasin. ba tey bokk na ci jagle yi nga xam ne itam moom la ko sunu boroom tabaraka wa taala defal, mooy gileem amul wextan. bu ñu xoolee, bu ñu rayee xar wala bëy wala nag, bu ñu demee ca res ba, maanaam foie ba, danañ ca gis mbuus mu wert, ñu di ko wax wextan. waaye bu ñu xoolee gileem mooy mala bi nga xam ne amul wextan benn yoon. gileem nag mbokk yi, mala la bu mën a fayantoo lool, moo tax képp ku ko merloo wala nga tooñ ko du la fàtte mukk ci àdduna. te boo toogoon ay at yu bari lool itam gisu la, du tere heure bu la gisee rek dina la ràññee, ak doonte danga nekk ci mbooloo mu takk lool. ba tey mbokk yi, gileem bokk na ci mala yi ëpp njariñ ci kaw suuf, ndax li ko tàmbulee ci der bi ak yax bi, gerees gi ba ci saw mi ak ndefere yi, lépp ay njariñ kese la ala kulli xaal. dañuy tàmbulee rek ci sebirit bi. képp ku yàlla dogal nga tëju ci sa wàllu wërsëg, dangay wut cuuraayu liban nga boole ko ak sebirit bi nga di ko suuroo. insha allahu taala sunu boroom yàlla dina la defal ak ubbeeku. ba tey moom sebirit bi am na lu ñuy bind boole ko ak beneen mbir, def ko ab téere nga takk ko. képp ku takk téere boobu lay nit mënulaa tëj kaso ci kaw suuf. waaye nag loolu moom du waxi mbedd, ndax bu ko ñëpp amee rek musiba am na ñoo xam ne faw dañoo war a tëdd kaso. am na ñoo xam ne bu ñu leen tëjul rek nit ñi duñu am jàmm mukk ci àdduna. moo tax loolu mënee su koo jàngale ci mbedd. ba tey mbokk yi, njariñu gileem
ci wàllu bayre. képp koo xam ne danga bëgg a siiw ba àdduna yépp xam la, loolu nag mbokk yi lu yomb la lool. dangay wut deru giléem, waaye itam ci côté bi nga xam ne mooy côté bi féeteeg dégén bi. boo neppee ci loolu itam nga bind sooratu Yuusuf ba mu jeex. waaye nag boo koy bind dangay séparer xaraf yi, maanaam xaraf par xaraf nga koy def. boo noppee nga def ko ab téere dënn takk ko. wallahi mbokk mi ko def doo toog mukk 1 mois te àdduna dégguñ la insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp ku bëgg a tukki nga jéem lu nekk pour dem te sottiwul, wutal deru giléem rek nga bind xaatimu laqad jaakum, boole ko ak 7 parfum yu bokkul, nga sangoo ko 7 jours, maanaam juróom-ñaari fan. insha allahu taala sunu boroom yàlla dina la yombalal sa tukki boobu ci nu mu gën a gaawe insha allah. ba tey mbokk yi, képp ku yàlla nattoo loxo bu bënn, maanaam loo yor mu dem, nga mën a xëy dajale 500 000 francs te balaa mat 3 fan rek mu dem te doo xam fan la jaar. am na ñoo xam ne sax ndeysaan bu ñu yoree xaalis li feek dépassé wuñ ko ci dara rek duñu am jàmm. dafay mel ne dafay am lu leen di xiirtal. ñooñu nag maa ngi leen di digal ñu wut sebiritu giléem goo xam ne bisub alxamis lañu ko rey, maanaam sebiritu giléem boo xam ne bisub alxamis lañu ko rey ci 15e jour yi mujj ci weeru wolof nag. maanaam sebiritu giléem boo xam ne bisub alxamis lañu ko rey, waaye itam ci fukki fan ak juróom yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru wolof wi. bu ko wutee ba noppi nag mu jël sebirit bi boole ko ak fuddan, tooyale ko ndoxu zamzam. bu noppee ci loolu nag mu daal di koy fuddane digg loxo ndeyjoor bi. bu fuddan boobu jàppee day mbokk yi, loola nekkoon ci moom dana deñ ci moom ba set wecc insha allahu taala. ba lépp loo amati rek dana toog, wala boo koy dépassé itam ci lu am njëriñ rek nga koy dépassé insha allah. ba tey mbokk yi, képp ku amee feebaru awra bu gàtt, bu fekkee du rab moo la ko teg, kooku na wut gereesu giléem boole ko ak karité ak limon, boole leen bëti ko ba mu nekk pat, mu di ko faral di foroote ci awra bi di ko xëcc. insha allahu taala bu fekkee du rab moo ko teg day wala njabar, léegi mu toll nu ko neex insha allahu taala. ba tey mbokk yi, képp koo xam ne seytaane daf laa jàpp, wutal sawum giléem rek nga boole ko ak 7 xobi paftan, nga sangoo ko juróom-ñaari guddi. insha allahu taala bu dee seytaane rek moo la jàpp day dana la bàyyi te dootul man ci yow dara insha allah. ba tey mbokk yi, njariñu giléem ci wàllu cat. képp koo xam ne cat daf la sonal lool, loo yuutu doo ci jot, loo yaakaar mu tas, loo jaay mu lamb, ànd ak cofeel gi nit ñi am ci yow itam di wàññeeku, kooku na bind xaatimul ixlaas boole ko ak kawaru catu geenu giléem ak 19 puso, daal di koy sangoo ci diiru 13 jours, bi maanaa fukki fan ak ñett. bu 13 jours yi matee nag dafay gas ba mu xóot mu suul puso yi. bu koy suul itam cati puso yi mooy féete kaw insha allahu taala. képp ku ko defee nii ma ko waxe day bépp cat bu nekkoon ci yow dañ na bisub keroog ba set wecci insha allahu taala. ba tey mbokk yi, njariñu giléem ci wàllu sàcc.
boobu moom mooy gàllaaju sàcc bi gën a efficace ndax képp ku ñu ko liggéeyal da nga def ko ci sa place wala sa kër wala sa gétt wala fu mu mën a doon képp ku yàlla nattu ba mu jéem faa sàcc dara lu mu tuuti tuuti foofa lay toog xaar la ba nga ñëw ndax dafay mel ne benn statue bu taxaw foofa rek dootul mën a def benn mouvement li fekk ñëwuloo yow mi borom place bi ba jàng la ngay jàng dooru ko ci boppam mu door a mën a déplacé wu foofa nga xam ne fa la nekk insha allahu taala. ba tey mbokk yi njariñu gileem ci ki nga xam ne dafa amee feebaru jabet. ki amee feebaru jabet day mbokk yi bu fekkee mi ngi faral di lekk ndawalu gileem sunu borom yàlla dina ko man maytan bu baax a baax insha allahu taala. mbokk yi képp ku bëgg a aar sa kër ak sa njaboot ba ak njabar du fa tàbbi kooku na wut yaxu gileem ak perkal bu weex mu jël perkal bi daal di ci bind saaru inna a'taynaka al kawsara bu agsee ci fa salli li rabbika mu yaatal saat gi daal di ci bind mboolem turu ka yeewoo ca kër ga mboolem turu ña yeewoo ca kër ga yépp mu daal di ci bind seen tur daal di koy lëmase yax bi daal di koy suul ca digg kër ga insha allahu taala képp ku fa indi ak njabar wala ab liggéey buy dugg ca kër ga di toj insha allahu taala. ba tey mbokk yi njariñu gileem ci wàllu asma képp ku yàlla nattoo feebaru asma demal nga wut sawum gileem nga njar ko ak ndox di ko naan par genn wàllu kaas boo añee boo reere boo ndékkee insha allahu taala da nga wér ci nu mu gën a gaawee. ba tey mbokk yi képp ku yàlla nattoo nga nekk nit ku gaaw fàtte lool doo jàpp dara lu ñu la wax rek nga fàtte ko kooku na bind saaru arrahman waaye nag du ci boole benn fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazziban du ko ci boole. bu noppee ci loolu itam mu boole ko ak meewum gileem daal di koy naan diiru 3 fan àllarba alxamis ak aljuma insha allahu taala dootul fàtte dara te sunu boroom yàlla dina ko jox xel mu sell ak xalaat yu jub. kon mbokk yi xam naa foofu la ñuy yem ci gileem ba beneen yoon ñu àndat ak yéen ci beneen mala wala beneen gàncax ci ay njariñam insha allahu taala. seen mbokk la woon sëñ Moustapha Al Karim. numéro téléphone bi ñuy faral di laaj mooy 77 386 46 46 mooy numéro whatsapp bi insha allah. boo ñu bëggee jot itam mën ngaa jaar ci 76 279 79 79 wala 75 332 32 32. ñoo ngi leen di sant bu baax ci bàyyi xel gi ak yaatal gi ngeen koy yaatal waaye itam di ñaan sunu borom yàlla bépp yiw wu ci rote rek mu boole ñu ko ñun ñëpp. ñi ngi ñaan itam sunu borom mu nangul ñu sunu koor nangul ñu sunu mbooleem jaamu yàlla waaye itam jéggal ñu sunu mbooleem rëcc yàlla mën na ko yàlla def